Idi ak Macky nag daanaka fan yi nag ñoo ne cobboy nag ci yéenekaay yu bëri nag enquête yéenekaay ci la xëy nee na tàqaliko Macky Sall ak Idrissa Seck nag dañ ko waxtaane amul leen loo xamante ni réeru nañ seen diggante seen nataal nag fës lool nee na nag donte nag séparé maanaam tàqalikoo nañ yéenekaay bi nag terewut ñoo ngi déggante ci kaw nag ndax yéenekaay bi nee na amul leen loo xamante ni réeroo nañ ci diggante Idrissa Seck moomee ak Macky Sall ana ban mujj rek na ministre réew mi di am nag Macky Sall di xaarandi rek ak li nga xamante ni moo di démission Idi ak mi mu yeboo nag mu leer jàppale nag amul leen loo xamante ni si am na ci ab dil yéenekaay bi xëy na ko fa nee na en tant que sénégalais ñoom wotee guñu nag moom mooy chef de l'opposition Walf Fadjri yéenekaay ci la dikkaat nee na un duel presque parfait ndax loolee nag am leen loo xamante ni si xajam na si quotidien yéenekaay ne président 2024 Sénégal en salle d'attente maanaam Sénégal faaw mu xaare ndax président de la République ba léegi yeegul yàbbi ci mbir mi nii oui nii non la confirmé waat nee na appel au dialogue inclusif maanaam waxtaan wu yaatu woo xamante ni force vive yëpp ñoo koy seq ngir waxtaan tolluwaay réew mi waaye nag si jamono jooji Macky ak Idi nag cesse leur collaboration maanaam nag conseil économique social et environnemental Idrissa Seck nekk tey ji nag la fara fas ne xaatim nag ab démission jébal ko président de la République nee na dialogue boobee nag tourne à vide ndax booy xool nag am leen loo xamante ni si mën na ko si am njëriñ 24 heures yéenekaay moo ni waxee rupture de jeu nag yéenekaay bi bés bi la jour di kaat Macky ak Idi bi nga xamante ni ñoom acté nañ ci divorce si jour Korité nee na Idrissa Seck nag nee na dina déposer li nga xamante ni si mooy démission ni ki altine tey ji Macky Sall nee na la mu xamle rek moo di mu occupé wu ci candidature am nangul na ko bu baax loolu mu bëgg a def ministre réew mi nag ñoo ngay provoqué ab réaménagement maanaam nag ab jointi boo xamante ni si nar naa am ci gouvernement bi waaye nag ca 16 mois ab suspense dëgg moo fa am ndax bu saa si demee amaguñu kan moo fa nar a wutu Idrissa Seck fin d'une idylle la ko yéenekaay bi tuddee nag ndax le regard yéenekaay jàpp ne nag am na loo xamante ni si moo ko dox ci diggante Macky ak Idi ab dil lay xeeñ ndax mburoog soo naka chronique d'une alliance rejetée boo xamante ni gis nañ ko gouvernement Yankhoba Diattara ak Ali Saleh naka sur leur siège boo xamante ni si jamono ji saa su ne mun nañoo tëb nag divorce ak Benno Bokk Yaakaar réew mi le grand perdant ndax booy xool nag moom parti réew mi moo si ñàkk lu bëri waaye amul leen loo xamante ni si moom waa Benno Bokk Yaakaar perte nañ ko si direct news naka dikkaat naka ci li nga xamante ni si moo di réalisation troisième candidature Idrissa Seck ak détenu politique naka société civile appel au dialogue sermon maanaam waaraate dëgg la Macky Sall def si jouru Korité bi yéenekaay bi xëy na see falaat ci du quotidien nag dikkaat situation politique nationale sous tension Macky Sall droit dans ses bottes naara keroog Korité gi nag Macky Sall amul leen loo xamante ni fàtti na ko nag wax na si troisième candidature bi nga xamante ni nee na bu saa si tembe nii wii nii non la siy dal di xaw naka chef de l'état maintien la ko suspense boobee affaire Ousmane Sonko la politique nee na amul leen loo xamante ni si dafay may rek immunité absolue boo xamante ni si amul leen looy mun a tax rek ba yoon du dal sa koom prisonnier politique Macky Sall nee na amul benn détention boo xamante ni si am na si loo xamante ni dafa laale wàllum politique Macky Sall moom dégage na en tous lépp li nga xamante ni si moom fa jëm rek ci wàllum détenu politique waaye itam du refus l'opposition bi nga xamante ni si da koo talal loxo nee na bu ñu bañee rek ku gedd sa yaay ay loole Macky Sall dal dee xamle ci dialogue boo nga xamante ni Macky Sall dal na koy woote nag yéenekaay bi ne Vox Populi ne dialogue des sourds ndax booy xool nag amul kenn koo xamante ni la ngay wax sa morom dina ko dégg ki ñu dégg kay mu wax ci biir yéenekaay bi l'Observateur moo di Sitor Ndour moom nag daal dinaa solde ay comptam la moo xam ne rek moo di bu amoon doole bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko am nee na du dem sax ba yàgg ca prison boobee nee na am na ñaari attaque cardiaque yoo xamante dal na ko ci biir kaso googee moom Sitor Ndour mooy addu ba tey nag nee na lutte na maanaam xeex na ak ay raa ak i kaña ci biir kaso googee maanaam daal la mu daj ci biir kaso googee moom Sitor Ndour moom lay nettali nag yéenekaay bi nag di l'Observateur dikkaat ci Benno Bokk Yaakaar Idi perd et gagne naanaka nag moom booy xool nag ñàkk nag gañe na leaderu parti réew mi quitté na nag li nga xamante ni moo di conseil économique social et environnemental waaye nag def nag nekk maître du jeu foofee sa assemblée nationale le vide juridique reste bi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar nara ñàkk majorité absolue nag Macky Sall dialogue sur la RFM ne nag une nouvelle chance à ceux qui peuvent se présenter à la présidentielle laas yéenekaay ni Macky Sall nag delluwaat na pendule à l'heure ci jafe-jafe yi nga xamante ni si moo nekkoon rek lalu ci ndodu as ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg